naafila gi boo ko naafila suñu borom day décider même bu ko nar woon dana ko def laylatul xadar juróom-ñeenti araf la 9 te ñetti yoon la ñëw ci aay ci saar wi 9 fois 3 27 ñaar fukk ak juróom-ñaar nga xam ne daanaka mooy weer moo tax salaamun hiya boo ko xoolee loolu lay doon xattaa matla'il fajar nga xam ni gaa yi wér talzam yi borom siin yi suñ borom a ci génn yàlla aslu bi loolu dinaa ci baaxee ñi liggéey zaati saaru suratul xadr yi innaa anzalnaahu fi laylatil xadr da ngay fekk ci biiram xayu xayum da ngay fekk ci biiram zaati da ngay fekk ci biiram xawiyu da ngay fekk ci biiram latif da ngay fekk ci biiram tur yàlla yi ñuy wax mooti yi nga xam ne ñenn ñi naan mooy ismul azam da ngay fekk ci biiram wahaabu jaa'ibu allahu wahaabu jaa'ibu da ngay fekk ci biiram yaa razaaw waaye li ci xaj rek danañ ko ci baaxe saar wi boo arrêté lépp chiffre 7656 la lay jox 7656 juróom-ñaari junni yu teg juróom benn téeméer yu teg juróom fukk ak juróom benn 7666 lim boobu boo ci bëggee génn zaati ismu zaati te mooy allah xaaj ko téeméer ak fukk ak juróom benn téeméer fukk ak juróom benn mooy xawiyu tur yàlla yu ñuy wax xawiyu maanaam chiffre saar bi ngay diviser ci limu xawiyu 116 da ngay am 116 zaati téeméeri allah ak fukk ak juróom benn xam nga gars yi seen tal sami ay 27 lay doon ak sam xoyoosin yi gars yi kii di ci def lu ne 27 zaati la bastatun saxsasun xal xoyoosin matu ko dégg nga wax bi ba ca gën a rëy ci ñu koy wax waniltu talsam booba kun saxsasu xawma nan xal xoyoosin yooyu 66 fois 66 la suñ borom nag moo ci génn moom ñëw def ko 116 mu nekk ci diggante allahu ak xawiyu moo tax saar wi naa ci profité ñi nga xam ne dañuy liggéey zaati maanaam buñ bëggee moteur bu gaaw fu ñu bàcce mu gaaw nañ koy naafila nañuy naafila saar wi boo koy naafila li nga war a dox ci turu zaati ci weer ci semaine nga koy dox li nga war a dox ci semaine ci benn fan nga koy dox naafila gi ñeenti rakk lay doon mayale naa ko ñëpp gis nga julli gi yëpp ma lay wax xam nga ci lu mu aay lu ni mënta nekk sëy bii da mënatu la baax kii da dootul wér feebaram bii dootu ci wérati soo ay daan dootul jug ñàkk na alalam ba pare dootul jug coono dootul fay maanaam naafila gi lu ni mënul nekk def ko nga xool ñeenti rakk taxumaa jug dama caa jàll rek taxumaa jug li ma sekk rek ma la bëgg a jox ma nga ci mujj bi waaye lii dama la koy baax nga yóbbaale ko problème boo mën a am jafe-jafe joo mën a am lu coow rëy dangaa feebar nga bëgg mu wér dangaa bëgg coow li fay sëy bi nee na day tas bëggoo mu tas dalaa yoreel sa xaalis nangu wula koo fay dalaa tëkku da ngay lijjanti mu jafe ñun lii moom mënta nekk amatuñ ci yaakaar loolu la saar yu bañ naafile gii ma lay wax moom lay bañ ñeent rakk bu njëkk jàngal fatiha inna anzalnaahu fi laylatil xadar fukki yoon ak juróom deuxième rakka jàngatal fatiha jàng inna anzalnaahu fi laylatil xadar fukki yoon ak juróom benn am nga ñaari rakk sëlmalal boo juwaatee defal fatiha def inna anzalnaahu fukki yoon ak juróom ñaar 17 fois quatrième rakka nga jàng fatiha def saar wi suratul xadr fukki yoon ak juróom ñett 18 fois 15 plus 16 plus 17 plus 18 66 lay doon di allah talal la say loxo wax yàlla li nga bëgg ñetti fan aaj jooju rek la ak du mën a doon yàlla xam na ko moom la ñuy wax salaatul xadri naafile gi boo ko naafale suñu borom day décider même bu ko naral woon dana ko def taxumaa jóg
xam nga soldaari suñ borom bi yàlla rek xam nañu toll wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa wa maa hiya illa dikra lil basar jibrilu kenn la ci ñoom jiite ay kuréeli kuréel kilifa la nga xam ni suñ borom da koy jox digal muy joxe digal moom saar yu kuy jëfandikoo secret bi ma la ciy bëgg a wax suñ borom da koy jox ordre spécial ci say biir mu wax ak ña yor wërsëg ci digalu suñ borom wax ak ña yor wér ci digalu yàlla wax ak ña yor yëkkatiku ci digalu suñ borom lu mën a doon ndax saar yi bu àggee dañ koy fekk limu woowu ñuy wax raafi ci koy jëfandikoo jox ndigalu rafaani yi nekk ci kaw suuf te doon ay nuuraan nga xam ne yow booy tëddi nelaw boo ko defee ci guddi gi tëddi nelaw mbaa fajar gi bala ngaa xëyee yow ñu lijjanti sa affaire yëpp boo xëyee loo dox day yomb moo tax tanazalul malaayikatu war ruuxu malaayika yi dañuy wàcc war ruux ànd ak ruux ñu ëpp ci waroo xam ne jibril la misaal mu gàtt rek jëlal ar ruux liif laam raa waaw xaalongo gis nga boo ko déchiffré boo ko addaté 245 la lay jox moo jibril ñoo toll moo tax suñu borom def dara ci hasard ar ruux day nekk jibril ar ruux day nekk mboolem mi def yëpp képp ku yàlla sakk ta nga am ruux moo tax looy jëflante ak ku mën a doon day yomb moo wax lañu la lii ma la ciy jox na nga ko jàpp xam naa sama commerçant ba dina ma seetaan su ma ko tuddee rek dina xam nga ku dem ba am problème mu fay lu yaas suñ góor 4 mois yoo xam ne mënoo fay lu yaas sa place ban tëj ko fii may wax ak yow nii su ma ko woon lu ko 1 million laa soxla bala maa coupé mu envoyé ko yàlla xam na ko te ci saari laa ko dimbale fi ne nii li mu yor ci ay magasin kenn xamul nu mu toll moom fi ne loo ko wax du sóotul xadri du la déglu loo ko wax inaan sal naaw jàpp na inaan sal naaw rek day taal nit day dimbale day suqal nit moo xam loolu mën di yëngu sa affaire day baax ni nga koy defee mooy da ngay jàng inna anzalnaahu fii laylatil qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri bariwul 77 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar dong ko koy jàng juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar da ngay def 7 def 77 da ngay def 7 def 70 mooy kun jaa'ibu xoola koo gis muy waaxu jaa'iboo koy wommat moo la indi fii yow day lonku kun nag innamaa amruhu idaa araada shay'an yaqulu lahu kun mooy kanzu maanaam trésor mooy xez tedd nga da ngay am dignité faaw suñu borom teral limu 77 ngay liggéey suratul xadri boo noppee teg ci tur yàlla wi ma lay jox nga xam ni li ëpp ci malaayika yi mooy seen sàbbal dinaa ci ñëw benn bis spécial ak a yéeme subbuhun quddoosun rabbil malaayikati war ruux subbuhun quddoosun rabbil malaayikati war ruux nga ciy teg ñaar fukki yoon ak ñeent 24 doo ko weesu 24 fois boo diggee inna anzalnaahu fi laylatil qadri 77 boo noppee teg ci subbuhun quddoosun rabbil malaayikati war ruux subbuhun quddoosun rabbil malaayikati war ruux 77 24 fois yàlla xam ne ni képp koy def lu bor yi bari dana dañ waxuma la maanaam foo de kees waaye lu mu mënoon doon suñu borom day def da nga koy bari ku ko sax maa ngi koy baaxee ñëpp gis nga su booxun xam nga lu muy su ma doon la ko firil ci gàttal lu muy signifié maanaam képp koo xam ne yaa ngi bokkaale suñu borom baa ngay dendanoog yàlla ci dara yow mi wax su booxun daa mel da ngaa jël jaas yi ñëw fekk kooku taxaw nga cor ay tànkam ko kenn warta taxaw ku dul yàlla
xuddoosun boo ko waxee ni ngay fekke am weñ wu nekk ci soow nga seppi ko sànni lépp luy dëkk yàlla mbaa mu koy yëpp mbaa mu koy fonto noonu nga ko seppi ci jëmmi suñu borom yi teg ko ne malaayika yi loolu la ñuy wax subbuhun quddusun rabbil malaikati war ruux ñoom ñaar dañoo correspondant seen connexion yi dafa tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha subbuhun quddusun rabbil malaikati war ruux xanaa déggoo tanazzalul malaikatu malaayika yi dana wàcc war ruuxu ànd ak jibrilu fiiha bi idni rabbihim ci ndigalu seen borom bi idni rabbihim junni la mooy muxni ki gën a riis lépp lu mën a doon ba ku riis moo la riisal min kulli amrin léegi mu ne subbuhun xudduusun maa ngi kennal tey sellal tey màggal tey sàbbal rabbil malaikati war ruux da ngay am tawxid da ngay am leeru yàlla da ngay am ijaaba da ngay def sa xol day defaru ba noppi da ngay yëkkati kenn mënu ci dara ci lu mën a doon ca kanam ngay nekk te suñ borom dana defal xéewal yoo xam ni sa ndeyjoor bii du ko mën a jeex yàlla xam na ko kon maa ngi koy baaxee mbokku jullit yëpp inna anzalnaahu fii laylatil qadr 77 fois boo noppee teg ci subbuhun quddusun rabbil malaikati war ruux 24 fois saar wi soo bëri ay rawxaan yu ci nekk boobaa ñëpp lay déggal nga am tawfeex loo wuti bala nga koo léppay nooy ak lu mën a doon kon maa ngi koy baaxee ñëpp di leen ko jox li ñuy wax sadaxa lillahi wa rasul ñaan suñu borom defal leen ci barke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu